Assalamualaikum Bokki, Tayla Altene, Ben Pan, ci wéru tabaski ci atum jooni ak ñenti témir ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam depp fukki fan ak ñaar ci wéru juliyya ci atum ñaari jooni ak ñitt ak ben pan bokul ci limi fatti lim bu rafet la kon tay ci Altene ji rafet na ci lepp liñu ci gëna taamu nak ci bisub Altene moy ku ca dalo ñaanuk bis bi الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد موي كبار ييغا خامني موم لا ني ديف سي فكي فاني نيك سي ويرو تباسكي حديث بس بي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم نانين غاو سي جيف jëf yu bax yi ñëk ngeen di tabbi ci fitna jo xamne day melne koy dog guddi gu lendeum nga xamne bir yi dootul neexa xameti ndax yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran ndax da ngay gis waajo xamne day xey doon ab julit gont doon ab yefer aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran wala mu gont doon ajigam xey doon ab yefer yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya nga xamne day jaay dinem ci marsandisum adina kon hadith bi day soñi julit ñi ngir ñuy gaaw ci jëf ju baax ñeuk fitna di len galankor hadith bi muslim moko netali waxtu julli suba waxtam la tabi juroomi waxtu wu tegal fan wéré simili ak ñett tisbar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñen fukki simili takusan fukki waxtu ak juroom ben wu tegal ñen fukki simili timis fukki waxtu ak juroom ñent wu tegal ñen fukki simili ge ñaar fukki waxtu wu tegal juroom fukki simili ak ben lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukki ak juroom ñaari kilometre juné wañil ben simili soko fété sow wala ganaro wala salum témiré kilometre juné yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wu tegal ñen fukki simili ak juroom ñett di so fukki waxtu ak juroom ñent wu tegal fan wéré simili ak juroom ben yalla nonu yalla nangul te nangul len amin.